weer spécial la weer la wo xamné weer wi mo gën yeneeni weer bis yi ci nek gën yeneeni bis guddi yi ci nek gën yeneeni guddi loolu la yalla dogal weeru koor sax ngay teddi nelaw ñu lay fay benn weeru ko am muy weeru koor ndaysan kon bo jëlé rek yalla bax lumu bindu utal ko sang mu bindé mindé ci sayyidina muhammad ay sen sang mu bindi weer yi weeru koor di sen sang mu bindi aljuma nek sang li waral aljuma nek sang bi ci moy dimanche ci la santé yalla bi commencé dimanche altiné ci la yalla bind souf talata alarba yalla installé nek ci bir souf alkhamis aljuma ci la yalla bind asaman aljuma nak ci la yalla bind ki nga xamné moy yent yalla adama aljuma ci len bind adama aljuma ci len ko duggal aljana aljuma ci len ko jenni gis nga fin du monde sax aljuma manam lay tomber aljuma mo ron mu nek bis bo xamné bis spécial waye wér wi nek wéru spécial mo gën ci wér yi lolo waral ñi xentu guddi go xamné moy lailatul qadr comme niko mam mor waxé légui nga xamné ku nek ñing koy lambé té ku koy lamb ku nek ya nga ko dacc ndax yalla mi man jant bi di léralé jant bi feñ Sénégal mana leral Mali mana leral mbolem rew mo tuddu tabarakallah yalla mana def ko lam man nako dej tuddu na ci biir waxtanam bo xolé ku melni Abu Hassan As-Sadidi tabarakallah bo jëlé comme ni ngi waxé ñu melni Cheikh Amadou Bamba ñom manam ñi ngi kalkin Laylatul Qadri ci bis bu mu feñ manam bu ñé tay len ki misal bu féké dimanche lañu 29e jour ñom ci len japp Laylatul Qadri bu féké altiné len 21 manam ñaar ci fan ak ben ci wéru koor ci leni japp Laylatul Qadri bu féké talata len 27e jour bu féké alarba 19e jour bu féké li nga xamné moy alkhamis 25e jour bu féké aljuma 17e jour bu féké samedi 23e jour ñu leen ko jappé bis bu wéru feñ rek ci leni japp Laylatul Qadri waye bo démé amna ño xamné bo démé ci ubay ñu xalam kaab tabarakallah momi dañu japp né Laylatul Qadri momi tamit ngi ci ñaar fukk yak juroom ñaar ndaysan ñaar fukk yak juroom ñaar ci leen ko dak ndax ñu né bo démé ci bo waccé sar bi Laylatul Qadri bo jangé inna anzalna fi Laylatul Qadri dañ leen ci ñew xamna damay ñew sax ci rythme bu gatt li waral histoire bi histoire bi mi ngi déparé ci jigen jo xamné dafa trahir soxna dafa trahir borom kërëm wa jo xamné mi ngi tuddon samoul yalla dogal borom doole la mom ko mu do do taxaw do ra soko deg rek xibo nako def ndaysan ko mu do mom ci saati nga kaw nekon ko xamne nit yalla la nek ci ay biiru yefer yi xamne ci mo len man bu ñewé par ben mu ray len bu ñewé par mbolo yi mu ray len bi gaay bëgge nak fa tabarakallah bu ko ray ñu dem ci soxna fi comme que jigen dafa jégué borom kërëm ñu nako dal fi jëkkeer gi len bëgg nga sankal ñiko mu ne mu mako sank ndax borom doole la ñu nako nak di len fexé fay la xaaliss bu ko defee nga xool li point faible la même boko mané fofé na mais ki dal liko mëna lor gisumako légui nak ñu nako lo xam ci mom ñom dal xam nañ né mom nelaw yi dafa diis mom buy nelaw bu yoron fi kenu mohammed diop yi ma nga ko watta du ko ñu ko ñu boom lool problème mi neex na rek gaay ut boom bu deugal jox ko soxna fi nako bu nelawé rek nga yew soxna fi bayyi ba waji nelaw ba nelaw yu diis mu yew loxo yew tanki waji bi mi yew rek dafa fudd rek boom yi dag mu ne ko waaw soxna fi lu waral nga yew mu ne ko daal ni nga jàppee ni dama doon xool ba xam buñ mën ko yewee ba xam dañ ko mën a dagg bi mu xiyaatee dellu ci yéefee yi ne dagg na buum gi ngeen ma joxoon mu ne ko neen la jox seen ñu ko joxaat ko seen mu bàyyaat bay waaji nelaw mu seen ak seen waat ko waaji bi mu yewee fudd yi buum bi dagg seen bi dagg seen yi dagg naay ko bari na kàttan waaw bari na kàttan ndax nitu yàlla la ndaysaan léegi nag waaji na ko ah soxna si na ko mu ne ko lu waral nga yew muy répété waat même chose mu ne ko nag kaay ma xamal la moo waral nit ki point faible na mu waroo koo wax mu ne ko kaay ma xamal la man wulliw laa ci wulliw yàlla yi li ma mën a lor mooy sama karaw gi fekk karaw gi dafa daanu ba ci gannaaw gi mu ko sama karaw gi rek moo mën a téye sama kàttan gi mu bàyyi ba mu tëddee di nelaw rek mu wat ko dagg karaw gi daf ko dagg ci juróom-ñett maanaam raw ko nag mu nekk buum ñeent mu yeew ko bi waaj yeewoo fudd man mënta dem mu woo yéeféer yéeféer yi jël ko ñi mën a kajji ñi mën a weq di weq ñu jël ko yeew ko ci bâtiment bu kawe bi ñu ko nee comme que dañ koo enaloon su dee ko ñu roy ko mais kiiwuñ ko dañ koo tiim di ko dagg par benn ndax tuñu kaw tuñu suuf comme temps baa ngi dem donc daa leen ko defee suñu borom nag ne ko loo bëgg ma may la fii mu ne ko kàttan li ma amoon rek nga delloo ma ko ma mabal bâtiment bi seen kaw yàlla delloo ko kàttan li mu mabal bâtiment bi seen kaw ñoon ñëpp ñu dee dem safara kooku nag moo dund maanaam 83 ans 4 mois mooy maanaam 1000 guddi yi ñuy wax ko defee nag guddi ga maanaam bëccëg yi da ciy woor ànd caag loolu di rocc jaasee di xeexal l'islam guddi yi mu koy naafi la bi nga yonente bi nettalee saxaaba yi nag am envie
am bëgg tiyabu joj ndax dañoo bëgg lu baax yalla nako jox non lako la wacce inna dalna fi laylatil qadri inna dalna fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatil qadri kana inna nako ñun yalla an dalna wacce nañu lo wacce bu alquran anniversaire alquran inna fi laylatil qadri munako sax xamala gul lan laylatil qadri way laylatil qadri boko xam khairun mo gën min alfi sahri jinne wer yoy moy jinne wer yi mala expliquer moy waji bu tay xew malaika yi dañen ci wacce tane do lu malaika malaika yi buñu wacce won rek mu doy way dañu and ak sen patron wor ruuf ak jibril ndax dañuy ñew ak seen sago mu ne dedet bi ibn rabbihim seen mbiri borom leen ñewé waye lay dañuy indi ñu ne jamm ma gis ko jamm mor mo jara ñaan ñu kulli amrin salam mbir mu nekk rek jamm lañuy wax jamm jojé mo waral l'islam sax boy xol touram mi ngi baye ko ci ñi ko xotté ci salam gi fi jamm l'islam mustaqim min as-salam ndax gis nga jamm malaaka yi bu ñewé jamm lañ ñi ñaaral waye guddi goga hit yalla dina ci wacc ñent drapeau liwaul hamdi liwaul rahmati liwaul mahfilat liwaul karam ni ñu samb ko ci kaw kaaba ga bi ci xabru yenente bi di ñu samb ko ci fi nga xamne rek moy jerusalem fa tabarakallah fa laju wa nek ñent ki yu dol di ñu samb ko digeent asaman ak suuf gis boba nak yalla dana jéggal ñepp ku jéggalu yalla bam def ñet bam def ñi may bëggal lim képp ko xamne da nga mero ak nit lu wess ñetti fan ko ñaané yalla yalla dul manam yow bokko ci promotion bi ak ko xamne day nan sangara bokko ci promotion bi ak ko xamne da nga dengue sa waji say waju bokko ci promotion bi bi pour promotion bi nga am ci da ngay julli ñaari rak rak bu nek nga jang fatiha ak juroom ñaari qul wallahu ahad bo pare nga wax ki ni astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 fois boko defé yalla djegal def mbolé mi bakkar ñu ngi bis bop ko ko man nga wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ñu bis la bo xamné bis promotion la ñen ci profito ñaan yalla ko mu ci sa promotion bo jarna rek wadé ñaari rak yek sari mi andal lolu jarna bamtu ñaari rak ngay julli ñaari rak bu nek def ci l'ikhlas amna bo ne l'ikhlas amna ño xamne mëna ño taxaw naan l'ikhlas wallahu akbar bassar ki jeex nga jang ci juroom ñaari yoon boko jangé juroom ñaari yoon bo ñaari rak yi mat kon legi da ngay am num traité ben rak bi da ngay jang fatiha bo jangé fatiha paré nga jang juroom ñaari ko wallahu akbar ndaysan fa tabarakallah nga ru ko sigi sujud sigi jugaat defaat même so benen rak bi nga selma bo selma li nga wax astaghfirullah wa atubu ilayhi lu gatt la ndessan waaw ma ngi djeggelu yalla te ma ngi tuub delu ci mom ndessan boko mën ta wax ci arab mën nga wax ci olof kon suñu langue quoi waaw ñu jëng wax ci arab rek waaw mo xam nga manam motax ma firil la kon ma astaghfirullah ma ngi djeggelu yalla wa atubu ilayhi te ma ngi delu ci mom dafa yom sax waaw do la xam lu gatt la yakal na lu makkal na xel wala ko man jang ko 70 fois ni setan nañ ko bindu astaghfirullah jël nañ big ak fay astaghfirullah lolou yom na ñaar 70 fois ah lolou ku jégué oustad yaaka na Sénégal li fi yalla def